alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di leen gërëm ci déglu bi di ñaan yàlla yëpp mu defal nu ak dégg ak uk jariñ. kon noonu ko sëriñ Assane waxe muy nekk fan yi ñu weesu kon ñu ngi doon jàng nu yonente bi gàddaay ñëw Madina ba saraayaay yi nga xam ni moo jëkk Badar te xare Badar moom di lu am solo ci diine islam ndax mën nañ ni mooy première guerre bi nga xam ni moo xaajale diggante jullit buñ daan bundu xataal di ko woyfal ak jullit bu am kattan bu am respect ci adduna bi moo tax ñu koy tuddee al maaraka al fasila. xam ngeen ni xëy na sax jotu moon a leeral xaswatu Zil Ushayra waaye xaswatu Zil Ushayra tudd naa ko ci waxtaan wi nu weesu. xaswa boobu yonente bi ci la yónnee woon ay nit di ngir ñu dogale ji dëgg bu jógee Xuraysh demoon Saam. yónni wu tax ay nit moom ci jëmmi boppam moo demoon ñu di leen dogale ji moo àndoon ak lu mat téeméer ak juróom fukk ci ay nit ba ñu demee ba ca béréb ba ñuy wax Zil Ushayra ñu fekk ni jëgg boobu jàll na. jëgg boobu nag li mu demee ba jógee Saam dëpp war a ñibbi Màkka moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon fugluwaat. bi nga xamante ni jëgg boobu jóge nañu Saam jëm Màkka yonente bi dafa yónni Talha ibnu Ubaydillah ak Saïd ibnu Zayd ne leen dem leen ci wetu càmmoñ gi taxaw foofee ngir leerlul ma mbirum jëgg boobu. ñoom ñooñi ñu dem ba ca béréb ba ñuy wax alxawra ñu toog fa ab diir ba Abu Sufyaan romb leen fa ànd ak jëgg bi ñu daal di gaaw dellu Madina daal di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Abu Sufyaan romb na fi ba mu ngi dem. boobu mi ngi jaar ci yoon wi jëm Badar te yoon wi jëm Badar al xur la wu nekk foofu digganteem ak Madina war naa mat téeméeri kilomètre ak juróom benn fukk. léegi Abu Sufyaan mi ngi romb noonu jëm Badar war a jaar noonu pour dem Makka te booba jëgg bi ñu ngi yanu koom yu Makka yu bare lañ yanu ndax junniy gileem yu ñu sëf ba mu diis ak i alal yoo xam ne buñ ko nattalee du manqué mukk juróom fukki junniy dinaar ci wurus ci li nga xamante ne moom la gileem yooyu sëf ànd ak lu mat ñeent fukki nit ñu koy garde ndax boobu jafe-jafe yu bari tax na naka jëkk noonu lañ daan doxe waa Màkka gépp ñooy dajale seen alal jox ku leen doy mu ànd ak ay gileem di dem di wuti marchandise Saam waaye nag di ñuy wutaale it ay nit ñoo xam ni ñooy garde marchandise yooyu. kon dëgg bi lu mat ñeent fukki nit lañ ko boole lam ñu di ko wattu. mel ni loolu buñ demoon ba jullit yi dogale ko ba jot ci donte le du mën a fay lañ bàyyi ca seeni alal ci Màkka yëpp dana doon lu am solo ci ñoom loo xamante ni daal dina fàtte ab buntu. loolu moo waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax waa Madina wax jullit yi ne dëggub Xuraysh nag nii te lu ëpp ci seeni alal ñoom waa Màkka ma nga ca ma bëgg ngeen jóg dem dogale ji ko ndax léegi yàlla mën na leen ko may ndolleen waaye nag taxul mu forcé kenn ci génn daf leen ko wax bàyyi mbir mi ci seen xaymamteef bu ko defee kenn ku ne nu mu ci amee xaymamteef rek mën a jóge noonu ngir yaakaarutoon mukk ni xare bu toll nii dana am li ngi yaakaaroon rek ni ab jëgg buñ war a dogale ji te jëgg boobu ñeent fukki nit ñoo koy garde ngir lijjanti naa ay xibaaram ba xam ne mu demee dëgg moo tax forcé wutoon kenn ci génn daf koo bàyyi ci seen i coobar rek leeral leen ko noonu. loolu moo waral ñu ëpp ci saxaaba yi des Madina demuñu ngir jortu ni dem gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem du weesu ni saraayaay yee ñu weesu daan demee rek mooy lu ci ëpp daana yabal ab armo mu dem doon tëru ab jëgg bu fa romb far day dikkaat rek ni jàll nañu
wala benn xeex daal du ci am ñu jàpp ni lii it noonu rek lay demee moo tax ñu ëpp ci ñoom génn yoon loolu it tax na yeddul kenn ci ñàkk gi ñàkk dem ñu kenn ku demut it kenn yedduñ kenn ci ñàkk gi ñàkk dem la ngir doonutoon programme boo xamante ni force da ci am noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waajee ngir jóg jëm ci loolu yi ànd ak ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett am na ci riwaayaat yi ñu ne ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñeent am ñu ne ñetti téeméeri ak fukk ak juróom xam naa daal ci dig-digal yooyu am na ci lu mat juróom-ñetti fukki nit ak ñaar wala juróom-ñetti fukk ak ñett ci muhaajiroon yi am juróom-benn fukk ak benn ci ñu bokk ci giirub Aws am téeméeri nit ak juróom-ñaar fukk ñu bokk ci giirub Xasraj waaye nag taxut sax nag génn gi ñu jàppe ko nañu ko war a jàpp dëgg-dëgg waajtaay wa ca warit waajaluñu ko ndax bi ñuy dem ñaari fas rek la ñu àndal wenn fas wi Zubayr ibn al-Awwam moo ko war li ci des Miqdaad ibn al-Aswad al-Kanadi moo ko war nga xam ne ñaari fas képp moom la ñu yor ci bi ñuy gën ak it juróom-ñaar fukki gileem yoo xam ni ñaari nit ak ñett ñoo koy awante ñaari nit ak ñett ñooy awante gileem bu kii waree ba sonn bu kii doxee ba sonn war ki waroon wàcc dox ñu topp seen ginnaaw noonu la ñu ko doon doxale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ali ibn Abi Talib ak Marsad ibn Abi Marsad ñoo bokkoon genn gileem bu ñu doon awante waaye dañoo dem ba ci digg bi sax ñu ne ko yow yonente bi yàlla bi te ngaa war te nun lu dox topp ci sa ginnaaw waaye yonente bi ñu leen déedéet ndax ëpp leen ma kàttan te gënu leen maa bëggub yoon noonu yonente bi bàyyi ca Madina Abdullahi ibnu Ummi Maktoum mu war a yor dëkk ba war a jiite julli ga nga xam ne ñaar yëpp moom la ko sant bi mu demee ba toll ca fa ñuy wax Ar-Rawha la yabal ku ñuy wax Aba Lubaaba ibnu Abdul Munzir ni ko mu dellu tëye dëkk ba nga xam ne moom la mujj dénk dëkk ba te Abdullahi ibnu Ummi Maktoum yam rek ci mbirum jiite julli gi yonente bi mu ne see arme bi ñuy jël drapeau bi nga xam ni mooy guidé arme bépp jox ko Mus'ab ibnu Umayr al-Qurashi mu doon drapeau bu weex nga xam ni moom mooy guidé mboolem arme bi daal di xaajaat mbooloo mi def leen ñaari quartier benn quartier bi mooy quartier muhaajiroon yi drapeau bu mu jox ko Ali ibn Abi Talib ñu daan ko wooye al-Huqab benn quartier bi ñu di ko wooye quartier bi Lansar mu jox drapeau ba Sa'd ibn Mu'az ñaari drapeau yooyu moom drapeau yu ñuul lañu léegi xam ngeen ni ab arme naka jekk dañ ko daan séddale juróomi cër moo waral ñu di ko wooye ci arab alxamis ab alxamis saa boo ko déggee rek ab arme lañ ci jublu arme dañ ko daan xaaj juróomi xaaj wutal ko li ñuy wax muqaddima te mooy ñu nekk ci kanam wutal ko li ñuy wax mu axira te mooy mbooloo mu nekk ci gannaaw wutal ko lu ñuy wax maymana te mooy mbooloo mu nekk ci wetu ndijoor wutal ko lu ñuy wax maysara te mooy mbooloo mu nekk ci wetu càmmoñ ak alqalbu muy ñi nekk ci digg bi kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la séddale arme bi ci wetu maymana mu teg ci az-Zubayr ibn al-Awwam ci wetu càmmoñ bi mu teg ci Miqdaad ibn Amr ñoom ñaar rek nag ñooy ñaari faris yi ci yor ay fas ci arme def ca mujj ga Qays ibn Abi Sa'sa'a léegi nag moom jëmmi yonente bi ci boppam nag mu doon général bi jiite arme bépp noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doxe ci arme boobu yi nga xam ni waajaluñu ko daal di génn jaar ci yoon wu mag wi jëm mag ba àgg fa ñuy wax Ar-Rawha am fa àggee am fa diir jóge fa daal di bàyyi yoonu Makka ci wetu càmmoñam daal di jàdd ci wetu ndijoor ci fu ñuy wax An-Naziya daal di jëm Badar nag bi mu sooboo mbedd mu ñuy wax An-Naziya ba jéggi aw xur wu ñuy wax Raxqaan ci diggante An-Naziya ak diggante As-Safra
mu jaar ci benn xur daal di dem ba jege As-Safa foofee ca xur woowu ñuy wax As-Safa fi la yónnee ku ñuy wax Bas ibnu Amr al-Juhani ak Adi ibnu Abi Zahba al-Juhani mu yebal leen Badar ni leen bu ngeen demee ngeen gëstu ma xibaar yi ba xam lu ngeen di xam ci jëggub Abi Sufyaan boobu. waaye fekk ne Abu Sufyaan te moo doon responsable lu jëgg bi dafa doon ku bari ak moytu ak ku wattandi ko ndax xamoon na ne yoonu Màkka dafa fees dell ak danger moo tax fu mu toll mi ngi yónnee moom itam di làmbu ay xibaar ba xam yoon wi baa amul problème fii mbaa kenn nekk fi di gëstu moom itam di lijjanti ay mbiram comme dajee it laaj la ndax gisoo fi benn jafe-jafe ci biir loolu yi muy laaj nag ci la demee bañ ko xamal ko ne ko Muhammad ànd na ak i saxaabaam bañ gën di la dogale si sa jëg lii la ñuy dogale si bi mu déggee loolu nag la daal di luyee ku ñuy wax Damdam ibnu Amr al-Ghifari yónni ko Makka ngir mu dem sàkku ji ak wàllu ca waa Quraysh ngir ñu ñëw aar si seen jëgg boobu yi bala ko Muhammad nangu ak saxaaba ak ñu ànd Damdam daal di génn jóg bu gaaw ba àgg Makka am demee daal di yooxu ci biir xuru Makka yooxu ca kaw taxaw ci kaw gileem gi daal di njoof ba kanam daal di wëlbati raxla gi xotti mbubbam arab yi dañ daan def bu ñu bëggee wax lu garaaw a garaaw da leen di jaral wut dara njoof seen bakkan ba xaw ca dagg tuuti xottite seen mbubb seen raxla yi ñu wëlbati ko dëpp ko daal di woote ca kaw ni yéen waa Quraysh seen alal yi Abu Sufyaan yoroon Muhammad ma ngi koy dogale moo fi saxaabaam yaakaar naa bu ngeen demee du ngeen leen fa fekk gaaw leen wala jóg mu ko waxee ci kaw nag waa Quraysh daal di jóg ñëpp wàccaay wu gaaw daal di nag Muhammad moom ñu mu àndal daal dañoo jàpp ni suñu jëgg bi day mel ni jëggu Amr ibn al-Hadrami ba déedéet dana xam ne demul xaj na jëggu Amr ibn al-Hadrami yi moom itam romboon nañu ko rek waaye taxutoon sax ñu xuus ci leeral kooku moom la yonente bi yabaloon ca fa ñuy wax an Naxla booba Amr ibn al-Hadrami moo yor ab jëgg yonente bi yabal fa Abdullah ibn Jahsh mu dem dogale ko ba mu ko dogalee ñu am ay jàmmarloo yu dox seen diggante fekk Abdullah ibn Jahsh yonente bi daf ko yabal bind ab bataaxal jox ko ne ko lettre bi nag bu ko teppi te doxoo ñaari fan boo doxee ñaari fan nga teppe ko ba mu demee ba am ñaari fan mu teppi bataaxal bi gis yonente bi wax ko ci ni ko na nga ànd ak mbooloo mi dem ba ca xur sàngam muy Batnu Naxla nga xaar fa jëgg bi muy dégg bi jógee Quraysh jëm bi jógee Saam jëm Makka xoolal ma seen mbir noonu rek la ko yonente bi waxee waaye ba mu demee ca Batnu Naxla xaar leen fa ba ñëw mook ñi mu àndaloon ñu dal ci seen kaw ba rey Amr ibn al-Hadrami bañ ko reyee ñu ca des daw ñu jàpp ñaari nit boole jëgg ba indil ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye fekk booba dañoo jàppoon ni bis bi mujj ci jumaada saaniya lay nekk ndekete bis boobu mooy bis bi jëkk ci Rajab kon al ashhurul hurum dafa dugg si te weer yi ñuy tuddee al ashhurul hurum dafa doon weer yoo xam ne dañoo araamaloon ku ci xeex araamal ku ci tuur deret loolu aada la woon ci nekkoon ci arab yi naka jëkk di dox ñoom biñ jàppee ne bis bi moo mujj ci al jumaada saaniya far yàlla dogal muy première bisu Rajab ñu rey Amr ibn al-Hadrami moom jàpp ñaari nit ñu àndaloon nangu lañ yoroon ci ay alal dem gis yonente bi sama bañ ko yóbboo yonente bi ni leen xeexloowuma leen ci weeri xorom yi daal ci tey nanguwut a jël prisonnier ya alal jañ ko andi dit nangu koo laal léegi waa Quraysh biñ déggee loolu daal di nag di ñaawal ab daram lool ni Muhammad léegi xotti na ormay weeri xorom yi ba mu ngi ci rey ay nit di ci nangu ay alal di ci jàpp ay prisonnier bu doon coow lu bëree bëri bi ci yoon tamit fee teg ba alquran wàccee benn aaya boo xam ni day wax ni yasalunaka an ash-shahri al-harami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjid al-harami wa ixraaju ahlihi minhu akbaru inda Allah aaya boobu kon loolu yi xewoon ci Batnu Naxla moo sam ak wàccam yoo wax ni ñu ngi lay laaj mbirum weeru araam bi waaye nag nii ñu
doxe diggante nit ñi ak yoonu yàlla ak dàq gi mu dàq nit ñi ba mënuñoo àgg ca masjidul haram loolu yi moo gën a rey moo gën a rëy moo gën a bon it xeex ci al ashhurul hurum yaa bi wàccee wax la nag yéen tamit door a nangoo jël prisonnier door a nangoo jël lañ nangoon ca yàlla loolu yi la waa Quraysh di junj ne Muhammad dafa jàpp ni nag suñu jëgg bi day mel ni jëgg ba Amr ibn al-Hadrami yoroon daal di déedéet dana xam yëg demee noonu daal di jóg waa Quraysh gépp jógandoo ñaari nit rek nekk foofu ñoo fa nekk ca Màkka kenn kii benn nga génn wala nga wut ku taxaw sa place génn waaye kenn desul ba ci ñi nekk ci tegu Màkka sax dañoo sàkku ci ñoom ak wàllu ñu ñëw ànd si ak ñoom kenn desut ci kilifay Quraysh yi ku dul Abu Lahab te Abu Lahab dafa am ko amee loon bor mu fab ko ki ko amee bor teg ko place am koo ko demal ko waaye ñëpp dem benn giir ci giiri Quraysh desut ba mu des Bani Adi yi daal ñoom ñooy ñi nga xam ne kenn ci ñoom génnut dem Badar waaye ñu ci ñëpp dem bu ñu dajaloo gis nañ ne arme bi war naa mat 1,3 ci ay nit ci njëlbeen gi am nañ ci ay fas lu mat 100 fas am nañ ci ay mbubbi koŋ lu mat 6 ay gileem yu bare bari yoo xam ne kenn xamut leen ba nu mu toll léegi Abu Jahlin moo doon général bi jiite arme boobu Abu Jahl ibnu Hisam ñi nga xam ne ñoo yoroon wàllu dund ba di leen dundal 9 nit lañ ñu bokk ci ashraafi Quraysh danañ def bis bu set danañ rey 9 gileem mbaa ñu rey fukki gileem ñu reyee tey 9 gileem bu ëllëgee ñu rey fukki gileem ci noonu yi lañ nekkoon ci wàllu dund bi waaye bi ñu waajee ba dem des ci am na benn problème bu tuuti muy seen diggante giir ga ñuy wax Bani Bakar dafa amoon ay mbañante yu yàgg ak xeexoo yu am seen diggante ñoo xalaat ne waaw ñun bu nu waajandoo ñun ñëpp jóge Màkka dem te Bani Bakar ñu ngi ci suñu ginnaaw ndax bu ñu nu doxee ginnaaw danañ nekk ci diggante ñaari sawara ndax Muhammad mi ngi suñ kanam di sunub noonu Bani Bakar sunub noonu lañ ci ñu ngi ci suñ ginnaaw nekk diggante ñaari sawara yooyu problème loolu def na leen problème bañu nattale waaye Iblis feeñu leen ñu yor meloo ku ñuy wax Suraaqa doonoon sangu Bani feeñu leen ni leen loolu maa ko garanti kenn du leen bàyyi ko gannaaw maanaam dara du leen bàyyi ko gannaaw lu leen naqari loolu moom féete naa leen ci kanam seen xel dal ci loolu ñu daal di jóg nag daal di génn ñoom ñëpp nag comme ni ko yàlla waxee bataran wala naasi wala sudna sabilillah ngir sékkëre ak njëstal ak di tere yàlla ñu daal di jóg bu gaaw jëm wàllu càmmoñ ci jëm Badar ñu ngi soobu bi ñuy dem ñu ngi jaar ci yoonu xuru Asba jaar fa ñuy wax Qadid jaar al Juhfa bañ tollee foofu ci Juhfa lañ daje beneen leetar bu bàyyeekoo ci Abu Sufyaan mu di leen wax ni leen da ngeen a gënoon ngir aar si seen i alal ak seen jëgg ak seen i gaay waaye yàlla musal ne ko mën ngeen a dëpp ndax fekk na weesu na fa ko yonente bi waroon a mën dogalee ba noppi daal leen di bind leetar bi dajeeg ñoom ci foofu ngir ak Juhfa Abu Sufyaan ana nan la ñëwee ak nan la muuse ba digg bi rëcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Sufyaan bi muy dox mi ngi jaaroon ci yoon wu mag bi nga xam ne moo romb Badar jëm Màkk waaye moytu gi mu doon moytu ak gëstu gi mu doon gëstu dafa dem bi mu demee ba jub Badar dafa jiitu ji jëkk ñu nekk ci ginnaaw mu jiitu dox ci seen kanam bi muy dox dajee ku ñu wax Majdi ibnu Amr daal ko laaj ne ko arma Muhammad bi may dégg xamoo ci ñoom dara ndax déggoo ci ñoom dara kooku ne ko déedéet fii de gisuma fi dara lu may tiit waaye nag gis naa ñaari gawar yoo xam ne ñaari ñu war ay gileem ñëw ba ci tund wi ñu yësal fi wàcc naan ci seen i bidon daal di waraat delloo loolu daal gis naa ko Abu Sufyaan daal di gaaw dem ba ci tund mu xool fa ñu yësaloon gis fa neefare gileem mu jël ko ba mu ko tojee gis ci ay saalitaan ram nga lii de gileem yu Madina la kon xalaat yu set si yu saw yooyu lañ doon def pour di moytu ba mu ne lii gileem Madina la daal di dëpp ba mu demee dañuy jég gawar ba daal di wiire yoon wa ba jaaratu ñoom ba loolu moo ko mos daal di wiire yoon bi lañ jaar ne nag dem mel ni lu jëm sow jëm ci tefesu bi kon foofu la jaar ba mucc moo jëgg boobu moom Abu Sufyaan ci ak ñëwam daal di nag yónnee leetar boobu mu yónnee waa Màkka mu dajee ñoom ci Juhfa ni leen li ngeen doon moytu ak di aar seeni alal yàlla musal na ko mën ngeen a dëpp waaye bi leetar bi àggee waa Màkka jot leetar bi jàng daal ni kon lañu dëpp ndax leen taxoon a jóg lijjanti ko na
waaye Abu Jahlin ak xanaa dogalub yàlla rek Abu Jahlin ak ug réem ak dogalub yàlla bu agsi daañu leen déedéet duñ dëpp fokk ñu àgg ba Badar bu ñu àggee ba Badar am fa ñetti fan rey fa ay gileem lekk fa ay ñam naan fa sàngara jigéen ñi tëggal nu arab yëpp dégg nu Badar am fa ñetti fan rey fa ay gileem lekk fa ay ñam naan fa sàngara jigéen ñi Abu Jahlin moo génne xalaat bi ñu xalaatuñu def dañuy dem ba Badar ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax Axnas ibnu Shariq moom ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ibnu Shariq moom ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ma gis mooy ñu dellu moom ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ñu digle mu daal di ànd ak moom ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax dañ doon ñëw ngir dimbali leen ci ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax daal di dëpp kookee bi xare bi amee ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax daal di dëpp kookee bi xare bi amee ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax daal di dëpp kookee bi xare bi amee ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax war a dëpp waaw kookee bi xare bi amee ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax léegi nag ñu ngi toll ci junni bi xare bi amee ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax bañ demee ba jege Badar ci benn benn amee ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax wàcc bañ wàccee foofee ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax bañ wàccee foofee ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax nañ laaj mbir ji bañ wàccee foofee ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ñoom yonente bi moo fi saabam ci wàccee foofee ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax waaw ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ngir aar si seen alal yooyu te mbooloo mu bare bare ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ngir aar si seen alal yooyu te mbooloo mu bare bare ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ñeen alal yooyu te mbooloo mu bare bare ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax te lu mu dégg ñu te mbooloo mu bare bare ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax gàttandu si leen pour di aar si seen jëg mbooloo mu bare bare ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax li mu amee nag anu luy taxe bare bare ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax li mu amee nag anu luy taxe bare bare ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax andi ko ak li mu amee nag anu luy taxe bare bare ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax bàyyi woon waa Màkka anu luy taxe bare bare ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax waa ñoom seen doole bare bare ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax tayit buñ demutoon dogali ji leen bare bare ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax léegi nag ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax léegi nag ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax jëgg léegi nag ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax yor seen i ngànnaay ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax boobu leen laajee li ci seen xalaat ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax benn ci ñaari kuréel yi moom dinaa ko am mooy kuréel bi ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax benn ci ñaari kuréel yi moom dinaa ko am mooy kuréel bi ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax kuréel yi moom dinaa ko am mooy kuréel bi ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax am na sax ñu jot am mooy kuréel bi ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax dëgg bee nga xamante ne moo yor alal jëm mooy kuréel bi ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax wuñ ko woon xel daal di lay it ñu yonente bi kat bi mu ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ba tax ñu mën koo waajal léegi dëgg bi dana waxoon ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax yàlla si mën koo waajal léegi dëgg bi dana waxoon ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax watawat duun léegi dëgg bi dana waxoon ñu def la bi mu waxee loolu am na ko ñu wax benn ci ñaari kuréel yi moom yéen a ko léegi dëgg bi dana waxoon ñu def la
bi mu waxee loolu am na ko ñu wax moom ngeen gën a bëgg ca dee nga xam ne seen dëgg bi dana waxoon ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax waaye boobu kon diital jooju ñu doon ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax waaye boobu kon diital jooju ñu doon ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax di ab kon diital jooju ñu doon ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ak fas yéene volontaire ak diital jooju ñu doon ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax itam daal di wax diital jooju ñu doon ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ci ni mu ko diglee ku ñuy wax Miqdaad ibn ñu doon ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ci ni mu ko diglee ku ñuy wax Miqdaad ibn ñu doon ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax li ba ko diglee ku ñuy wax Miqdaad ibn ñu doon ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ka faqaatila ku ñuy wax Miqdaad ibn ñu doon ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax Musaa waxal Musaa waaye ñun de gën nañ ci yàlla wax Miqdaad ibn ñu doon ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax demal yaag sa borom ñu doon ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax dëgg ci lool mu daal ci ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ànd na dëgg ci lool mu daal ci ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax danañ la topp di dëgg ci lool mu daal ci ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ñaanal ko aw yiw ci lool mu daal ci ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax te muhaajiroon yi ñu mu daal ci ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax saar yi di génn ndax ñoo ëpp ci arme bi ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax bay yi di génn ndax ñoo ëpp ci arme bi ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ndax ñoo ëpp ci arme bi ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax leen ma seen xalaat ndax ñoo ëpp ci arme bi ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ci jublu ki nga xamante ne moo ëpp ci arme bi ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax daal ne ko yow de yonent bi dafa mel ne nii ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax daal ne ko yow de yonent bi dafa mel ne nii ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax daal ne ko yow de yonent bi dafa mel ne nii ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax yëpp ne li nga indi mooy ne ko yow de yonent bi dafa mel ne nii ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ëpp seen ndigal kon nag wéyal ci li nga bëgg bi dafa mel ne nii ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax léegi xuus ko ànd ak ñun dañ ko xuus topp nii ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax léegi xuus ko ànd ak ñun dañ ko xuus topp nii ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax xuus ko ànd ak ñun dañ ko xuus topp nii ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax xalaat rek xuus dañ ko xuus topp nii ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax sawaraat daal ñu ko nag ko xuus topp nii ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax dëgg bi mbaa mbooloo mi ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax fa ñuy daanu ñoom kenn ku ne fa ngay nër ne lu nga xam ne mooy sa daanukaay man ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax waxtaan daanu ñoom kenn ku ne fa ngay nër ne lu nga xam ne mooy sa daanukaay man ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ku ne fa ngay nër ne lu nga xam ne mooy sa daanukaay man ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ak diya lu nga xam ne mooy sa daanukaay man ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax di wàcc fu jege Badar daanukaay man ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax wàcc fa mu jóg moog Aboubacar nag di xoolal boppam ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax fa mu jóg moog Aboubacar nag di xoolal boppam ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax mu jóg moog Aboubacar nag di xoolal boppam ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax dañ ko Muhammad ak ñaar nag di xoolal boppam ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax góor gi ne ko xoolal boppam ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax yonent bi loolu yonent bi ne ko boo nu ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax yonent bi loolu yonent bi ne ko boo nu ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax sàngam la war a toog yonent bi ne ko boo nu ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax dëgg jamono bi ñu toll barab sàngam nekk yonent bi ne ko boo nu ñu defal
bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ba mu àggalee yoon daal ni yonente bi yonente bi ne ko boo nu ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax góor gi taxaw fee naat na waaw ndoxum la ndax ndoxum boo nu ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax góor gi taxaw fee naat na waaw ndoxum la ndax ndoxum boo nu ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ba góor ga mën góor gi taxaw fee naat na waaw ndoxum la ndax ndoxum boo nu ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax noonu naat na waaw ndoxum la ndax ndoxum boo nu ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax gëstu defaat ay gëstu ndax ndoxum boo nu ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ñett ñu bokk ci kilifay muhaajiroon yi muy boo nu ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ñett ñu bokk ci kilifay muhaajiroon yi muy boo nu ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ñett ñu bokk ci kilifay muhaajiroon yi muy boo nu ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax bokk ci kilifay muhaajiroon yi muy boo nu ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax waa Quraysh muhaajiroon yi muy boo nu ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax jàpp nañ ne xale yi dañuy kan xañ na xale yi Abu Sufyaan muy boo nu ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax jël seen xel gën a nekk ne xañ na moom la ñu dàq waaye arme bi ba léegi gëm ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax lool gën a nekk ne xañ na moom la ñu dàq waaye arme bi ba léegi gëm ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax yonent bi sëlmale ci julli gi moom la ñu dàq waaye arme bi ba léegi gëm ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax gën a xuree si yi ñu dàq waaye arme bi ba léegi gëm ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax moom yonent bi ñu leen waa xuree si arme bi ba léegi gëm ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ci catul tund mu ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ñu bari ba ci catul tund mu ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ne bés sa ñaar ci catul tund mu ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax yonte ne kon ñoom ci diggante juróomi mu ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax mu ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax ne Utba ak Shayba ñaari doomi Rabi'a ña nga ca Abul Bakhtari ibnu Hisham ma nga ca Hakim ibnu Hizam ma nga ca Nawfal ibnu Khuwaylid ma nga ca Haris ibnu Amir ma nga ca Tuayma ibnu Adi ma nga ca Nawfal ibnu Khuwaylid ma nga ca Haris ibnu Amir ma nga ca Tuayma ibnu Adi Umayya ibnu Khalaf ma nga ca Nawfal ibnu Khuwaylid ma nga ca Haris ibnu Amir ma nga ca Tuayma ibnu Adi gi ci rasam dana yónni maanaam ñam gën a fonk Khuwaylid ma nga ca Haris ibnu Amir ma nga ca Tuayma ibnu Adi léegi jullit yi daal di laxas jóge foofu ñu nekkoon ba gën a jege Badar daal di wàcc ci xuru Badar laxas jóge foofu ñu nekkoon jege Madina teg bi daal di wàcc ci xuru Badar laxas jóge foofu ñu nekkoon muy ndox xaw a tayel ba am na ci ñu xaw a découragé tuuti ndax booba dañuy door a dugg ci islam liñ ci war a jànkoonteel ci ak muñ lépp xamaguñu ko naka noonu it soona bi jàpp na leen bañ tàmbalee gëmmentu waaye yàlla wàccee leen ab taw bu bari boo xam dañoo sangu wut lu mel ni ay mbalka bañ tàmbalee gëmmentu waaye yàlla wàccee leen ab taw bu bari boo xam dañoo sangu wut lu mel ni ay mbalka tàmbalee gëmmentu waaye yàlla wàccee leen ab taw bu bari boo xam dañoo sangu wut lu mel ni ay mbalka alquran junju ni iz yughsikumu an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijsa ash-shaytani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam ci suuf lañ fa waaye taw boobu nag yàlla da cee def kiimaan ndax noonu mu doon xéewal ci jullit yi noonu la doon ab sànja ci yéefare ndax ñoom da leen a andil lu mel ni ngiro dafa taw ba mu ëpp ba mu doon ay ngiro ba mënatuñu avancé ba mënatuñu jàll nga xam ne kon def na ko ba mu ëpp ba mu doon ay ngiro ba mënatuñu avancé ba mënatuñu jàll yonente bi daal di leen di jiitu ndax dañoo xëy dox jëm ci ndox mi gën a jege ci Badar ñu wàcc ci ndox mañ njëkk a jot rek bañ fa wàccee ba toog ku ñuy wax Xubbaab ibnul Munzir te ku rafetoon am xel la daal di wax yonente bi waaw yonente bi yàlla bi ndax fii nga wàcc nii day wàcc waaye bu la yàlla wàccee nga xam ne sañu nu ko jiitu waaw yonente bi yàlla bi xalaat la rek ak xare ak i pexe yonente bi ne ko xalaat képp la ak xare ak i pexe Xubbaab ne ko kon fii du wàcc waaye fii baax ni ko liy pexe mooy
nañ jàll ba ndox bu leen gën a jege ñoom yéen ñu dal bu ñu fa dalee def fa suñuy kaat nañ jàll ba ndox bu leen gën a jege ñoom yéen ñun buñ maree dinañ naan te ñoom buñ maree duñ naan yonte bi ne ko xalaat boo nga ñu daal di avancé dem ba ci ndox bu gën a jege yéen ñu samp fa def seen kaat daal di sakk ndox mi lépp xeex ginnaaw bu ñu wàccee foofu ci ndox moomu sax bu mu avancé daal di xalaatal yonente bi ne ko tey ngaa defaral fii ab néeg boo xam ne da nga fiy nekk ñu waajalal la sa war waay ba mu jekk bu koy fekk nga mu toog ci mu nekk ci sa wet ñun ñu dem ci xare bu yàlla dogalee mu gañe noonu loolu mooy li ñu bëggoon bu yàlla dogalee la ca des nag bu boobaa yow nga gaaw war ci sa gileem ji te dem Madina ndax ay nit nga fa ñoo xam ne ëppuñ leen ak cofeel ci yow te buñ xamoon ne da nga xeex duñ des gannaaw nga mën daal dellu Madina ñoo nga aar la jihaat ànd ak yow ba nga mën a taxaw li nga bëgg taxawal xalaat boobu sant bi moo ko jox yonte bi yonte bi tagg ko ñaanal ko aw yiw ñu daal di defaral yonte bi ab néeg mu nekk ci kaw aw tund mu tiim ko baat bi nga xam ne bu ñuy xeex dañuy tiim léegi ñu tànn ñu tànn ab kuréel bu bokk ci waxambaane Ansaar yi sant bi mu mu jiite ko ñuy gàdde yonente bi sallallahu alayhi wasallam gàdde ci koor mu ni kon lañ dalee ne ci guddi gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam waa def arme bi di dox ci béréb bi ñu war a combat di junju di joxañ di wax ni fii mooy fi diw war a dee fii mooy fi diw war a dee insha allah noonu la ko doon wax ba noppee nag ba waajal ba noppi moom dem ci wetu ak ëkk gu nekkoon fa fii fanaanee jullit yi it dëgërlu guñ dëgërlu ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax na guddi googu xel mu dal lañu àndal ngir gëm guñ gëm li mu leen wax donc ñu ngi doon guddi ajuma tolloog fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci atum ñaareel ni ci gàddaay léegi waa Màkka ñoom ña nga ca fañ nekkoon am na it ay juuyoo yu am ci seen biir waaw guddi googu yi nga xamante ne suba la war a am waaw Quraysh ñi nga toog ca catul xuru Badar ca wet jëkkati Màkka biñ xëyee daal di wàcc si ci xur wi wàcc si ci xur wi am ci ñoom ñu jóg ñëw jëm si ci mbalkam yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgg cee naan am ñu jóg bëgg leen a dogale yonente bi déedéet bàyyi leen dëkk naan waaye gis nañu ne ku ca naan rek bis boo ko dee ña ca naan ñëpp rey nañu leen ci bis ba ba mu des Hakim te kooku ginnaaw bi dafa jëblu rafetal ak jëblu moo tax bu ma saan ci giñ sax ngiñ lu ko ñor day wax ne giñ naa ci yàlla ni ma musal ci bisu Badar ne nangam naa Hakim bi xoree suñ demee ba dal waa arme bu Madina bi mu yonte ni ak ñoom ànd dal léegi ñu yónni ku ñuy wax Umayr ibn Wahb al-Jumahi ni ko bu gëstu arme bu Madina bi ba xam nañ toll waaye daf leen wër dafa ñëw wër leen ak fasam daal di delsi ni ci 300 la ñuy toll yu ëpp tuuti mbaam manqué dafa wër arme bi rek dikk na 300 yu ëpp tuuti mbaam manqué si ñuy toll daal di waaye xaar leen ma xool ba xam ndax am nañ ñeneen ñu des gannaaw ñoo xam ne dañ leen a dencam déet daal di wër ci xur wi dama dem ba sori daal di départ daal di gisuma kenn waaye nag ñu ne mun leen musiba yu yanu ay dee laa gis musiba yu yanu ay dee ndax gileen Yasriba yi jëmmi deegu set wecc lañ yan ndax ay nit lañ ñoo xam ne amuñ benn kaaraange amuñ benn wéeruwaay bu dul seen i jas te wóor na ma ne bala ngeen rey kenn ñoom daañu rey kenn ci yéen te seen mbooloo nii buñ ko jeexalee ab dund bu baax dootu leen ko amati ci àdduna bu ngeen yeboo nag teylu te xalaat na ngeen ci def ay xalaat moom ñu jël see xalaat boobu jox nañ foofu nag am ñu jóg daal di contre Abu Jahl ni nag léegi yéen lu yaanu ci indi waaye dëpp ndax nangam nangam léegi mu doon coow lu dox ci seen diggante léegi nag bi loolu jàllee armab yonente bi ak armab Abu Jahl dem nañu ba séenante nag léegi ci biir xuru Badar ñu séenante yonente bi daal di wax ni yàlla de ñii Quraysh lañu nit ñi di ñëw di siikaréew ak di rëy rëylu ak di ndam di la weddi sab yonent yàlla maa ngi sàkku ci yoon ndimbal la nga ma digoon nga teewalal ma ko yàlla na nga leen alak ñoom ñëpp ci suba tale yonent bi ñaanee ñaan boobu Abu Jahl daal di jóg moom itam ñaan ni yàlla kii de moo fi gën a dàq dagg dog ak mbokk moo nu andi lit loo xam ne xamuñu ko yàlla na nga ko alak ci suba tale daal di ñaan boobu moom itam daal ni yàlla
ku la ci gënal ci ñun ñaar ci ñaari kuréel yi rek yal na nga ko dimbale tey jii ci ñaari istiftaax yooyu ci la yàlla wàccee ayab alquran ni in tastaftihu faqad jaakumul fatahu wa in tantahu fa huwa xayrun lakum wa in ta'uudu na'ud wa lan tughniya ankum fi'atukum shay'an walaw kasurat wa anna allaha ma'a ñaari istiftaax yooyu ci la yàlla wàccee ayab boobu kon ñu waajal xare bi mbooloom yëpp dañu di waajal xare la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg di defar sàppe yi di ko jubbanti li muy jubbanti sàppe yi mbir mu yéeme am na ndax mi ngi yoroon mu xaw a génn tuuti génn sàppe si yonent bi rukku ko ci bant bi mu yoroon rukku ko ci biir bi ni ko yemool ni ko defarul sawaat ni ko gaañ nga ma da yonent te ne fokk mu fay yonent bi daal di ñari biiram ci saa si ni ko fayul mu daal di ñëw lëng yonent bi daal di fóon biir bi yonent bi ne ko ana lu la xel ci lii mu ne ko damaa gis ni ñu ngi nii taxaw ci buntu dee ma bëgg su may dee sama yaram mujj laal sa yaram loolu yonent bi daal koy ñaanal aw ñëw wax ko lu rafet bi yonent bi yemalee sàpp yi ba noppi nag la leen digal ni leen nag bu leen jëkk a song te du maa leen ko digal li ma leen digal song bu leen ko digal ñoom bu ñu leen songee na ngeen fettanteeg ñoom na ngeen jël fett jëfandikoo bu leen bocc seen i jaasi yi te dañoo accès ak doole ba accès seen kaw ba noppi bi mu leen tëralee plan de guerre boobu daal di delluwaat ca néeg bañ ko defaraloon ñu tiim combat bi moo ko Aboubacar ñu nekk foofu dañ demee ba ca néeg ba yonente bi xool gis ni mbooloo mi mu àndal 300 rek la ñu ak dara mu xool waa Quraysh ni gis ni mat nañu junni nit daal di jublu xibla daal di ñaan yàlla nag ma teewalal la nga ma digoon yàlla mbooloo mii de boo leen alagee kenn ne dootu la jaamu ci kaw suuf abadan di continuer di sàkku ak xetli ko ci yàlla di ko ñaan ba lambaay jëm lambaayoon dafa mujj wadd Aboubacar ñëw jàpp ci loxol yonente bi ni ko doy na nag lëjal nga sonal nga sa borom bokk na ci aaya yi wàcc di wax xettaliku googu yonente bi woon xettaliku muy istastaghisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin yonente bi aaya boobu wàccee mu daal di génn ci arish bi te mooy néeg bi ñu ko liggéeyaloon sawar ba mel ni kuy tëb sol bubbum koŋ di wax ni sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur des ngeen dàq te dinañ wala dëgg bali saatu maw'iduhum wa saatu adha wa amar loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci biir armo bi kon xeex bi fi mu jëkk tàmbali ku ñuy wax al aswad ibnu abdil asad al maxzumi yi te fekk waaju soxat doon gu ñaaw jikko moo génn ni waat naa ci yàlla ne danaa naan ci seen dégg bi mbaama màbbu ko mbaama dee ba mu génnee Hamza ibnu abdul mutalib dogale ko bi ñu dajee Hamza dóor ko jaasi mu dagg tànk bi mu sànni deret ak siwul ci mbalka mi dafa daanu waaye dafa dal di diri ko ba àgg ci mbalka mi ngir lim waatoon nag mooy ci naan rek waaye foofu la ko am sa fekkaat ak beneen dóor ba foofu la yem muy kiñ jëkk rey kon ci xare boobu loolu moo taal sawaraw xare bi léegi ñetti waxambaane jóg ci gawari Quraysh ñoom ñett ñi ñëpp nag ci benn famille lañ bokk muy Utba ak mbokkam Shayba te ñooy ñaari doomi Rabia ak ku ñuy wax Walid di doomi Utba moom yi ñoom ñoo génn ci sàppe si daal di taxaw sàkku ku léewtoo ñoom biñ sàkku ku léewtoo ñetti waxambaane yu bokk ci Ansaar yi génn te mooy Awf ak Muawas ak Abdullahi ibnu Rawaha ba ñett ñu génnee ñu ne leen yéene ñan ñu ne ñun de ab kuréel lañu bu bokk ci Ansaar yi ñu ne leen yéen ay nawle yu baax ngeen waaye nag aajo woowunu leen ñun suñu doomu baay ya dëkk Màkka lañ soxla suñu mbokk ya dëkk Màkka lañ soxla ñu génn am ku woote ni Muhammad génneel nu suñuy noonu génneel nu suñuy nawle ci sa waa kër yonent bi daal di ne Ubayda ibnu Haaris jógal Hamza ibnu Abdul Mutalib jógal Ali ibnu Abi Talib jógal daal di ñett ñu jóg leen ñun ñett ñu jóg bañ jógee ba taxaw jàkkaarloog ñoom ñooñu ne leen yéene ñan ñu tudd leen ni leen ñun ñi la ñu ne waaw kay yéen suñuy nawle ngeen di tëdd léegi Ubayda moo léwtoo ak ka ñuy wax Utba ibnu Rabia te Ubayda moom moo leen magoon ñun ñëpp Hamza léwtoo ak ka ñuy wax Shayba Ali ibn Abi Talib léwtoo ak ka ñuy wax al Walid waaye Hamza ak Ali moom biñ ñaar ñu léwtool dañ leen rey na mu gën a gaaw Ubayda moo kam doon léwtool kenn ku ne dafa dóor sa morom jeesi kenn ku ne blessé sa morom
bi kenn ku ne blessé sa morom léegi Ali ibn Abi Talib ak Hamza daal di wadd dal ci kaw Xutba rey ko daal di jël Ubayda seen ànd boobu daal koy gàddu yóbbu waaye bi ñu ko yóbbu fekk na tànk ba dagg na ba ginnaaw bu xare Badar jeexee ñeenti fan lañ ci teg mu faatu bi ñuy ñibbi Madina ci yoon wi la faatoo moom Ubayda moom. mu mel ni kon njëlbeenu Leewtoo gi moom neexut ci yéefar ndax ñett ñu bokk ci seen i tànneef daal di nañ ñuy dee loolu nag indi leen mer ak naqar nag ñu daal di songu jullit yi ak doole nag daal di agsi ak doole waaye jullit yi ñoom ginnaaw bu Leewtoo bi amee li leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni leen bu leen song te waxuma leen ko bu ñu leen songee it na ngeen leen défendre ci ay fat léegi ñu taxawaayu di défendre seen bopp waaye dëgg-dëgg xeex sax defuñ ko léegi di défendre seen bopp di wax ahab ahab bi mu tàngee ba tàng la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ay ndigalam daal ni takk leen nag daal ni takk leen daal leen di soññ ci xeex bi di leen giñ naa ci yàlla ni sama bakkan nekk ci loxoom ni tey jii ku xeex ak ñoom bañ rey ko mu ànd ak muñ ak di sàkku yoon te wane wut gannaaw benn yoon rek yàlla dina ko tàbbalal ku ñu wax Umayr ibnu Hammam mi ngi yoroon ay tàndarama yu doon lekk waaye dañuy est-ce que duñ digga wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dañuy est-ce que ndax sama diggante dugg àjjana dara lu ñuy rey ma rek daal di sànni doomi tàndarma yi daal di jël deesam dem di xeex ba ñu rey ko li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigalul song pour fayu cong mi ngi yëfati doon song dafa fekk ñee song nañu ba tàmbalee découragé ñi ñoom njël mu yees moom ñu jël dafa mel ni plan bu xarañ la ci ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxale ndax ñii dañu doon défendre ba ñee sonn bi ñu sonnee mu joxe ndigal bi mu joxee ndigal ñokkate ko guñ ñekkandiko ak yees gi ñu yees tax na ñële seeni dogu di daal di manqué mu andi leen ak tooy noonu lañ songi cong mu tar di xotti sàppe si di rey Yonent bi li leen gën a dale ca war mooy Yonent bi sallam wàcc dugg ci biir sol mbubbum koŋ di wax ne sa sama jam wayu wàlloon a dugg ndax bi mu tàngee ba tàng dafa dugg ci biir xeexam tam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ali ibn Abi Talib mi ngi wax ni gis naa Yonent bi ci jamono bisu Badar day moonu gën a jege noonu yi ñun ñëpp it moonu gën a tar ab xeex bii fi tàngee ba tàng Yonent bi tibbu ay doj yu ndaw jaakaar la waa Quraysh daal ni saahatil wujuh daal leen koy sànni daal digal saxaaba yi ni leen dal leen ci seen kaw ñu daal di jóg xeex bu metti malaayika ñu wàcc gañe leen ku ñuy wax Saad wàcc dimbale leen ku ñuy wax riwaaya ibnu Saad jël na ci Akrama mu wax ne daanañu gis sax bopp bu wadd te duñ xam lu ko daaneel danañ gis nit ku jeg-jeg ab loxoom dagg te duñ xam lu ko dagg foofu fii malaayika yi wàccee dimbale jullit yi ak doole nag fa la Iblis moom daal di arrière te booba mi ngi yoroon jëmmi Suraaqa ibnu Malik ibnu Jaasam al-Mudliji comme ni ma ko waxoon ci njëlbéen nga bi mu gisee li malaayika yooyu def ci yéefar yi mu daal di wëlbatiku bëgg a daw ku ñuy wax Xaaris ibnu Hisaam téye ko jàppee ko Suraaqa ni ko waaw ana foo jëm mu daal di koy dóor ab dara ci dënd bi mu jaaxal mu daal di génn daw ñu leen man gis naa du leen gis mooy inni ara ma la tarawna inni axaafu llaha wallahu shadidul iqaab daal di daw dem tàbbi ci géej gi dem léegi nag foofu yi la Quraysh ñu tàmbalee yëg ak manqué ci seen bopp nag ñenn ñi tàmbali di daw ñenn ñi tàmbali di arrière jullit yi di leen topp di jàpp ñenn ñi di rey ñenn ñi ba ni ñu leen gañee nganaay lu leer loo xamante ne kenn taxawut Abu Jahl nag ci biir loolu mi ngi doon soññee di wax ni na ngeen góorgóorlu yii Suraaxa daw dem bu mu leen dàq bu mu leen ragalloo ndax Suraaxa dafa amoon rendez-vous ak Muhammad képp giñ naa ci Laata ak Uzza ni duñ dellu mukk te dañ leen a lëkkale ci ay buum yóbbu leen waaye loolu duñ ko waxee it diir bu gàtt la ñaari waxambaane yu bokk ci lansaar yi ku ñuy wax Muhaas ibnu Umayr ibnu Jamuh ak Muawas ibnu Afra jëkkante Abu Jahlin dóor ko ay jaasi ba rey ko biñ ko reyee daw jëkkante dem ci Yonent bi ne ko rey nañ Abu Jahlin Yonent bi ni leen kan ci yéene ko rey ñoom ñaar ñëpp ku ne ni maa ko rey Yonent bi ndax fomp ngeen seen i jaasi yi ñu ne ko déedéet mu xool jaasi yi des ñaar yëpp tax deret mu ngi leen yéen ñaar ñëpp a ko rey loolu mooy ni ñu reyee Abu Jahl ibnu Hisaam riwaayat ibnu Ishaq wax na ni Muhaas moom yi bi mu dóoree Abu Jahl ba dagg tànk bi fekk na Akrama ibnu Abi Jahl ñu ngi toppoon ci ginnaaw Abu Jahl dafa daal di dóor Muhaas moomu ab jaasi moom itam ba dagg ab loxoom léegi ka ñuy wax Muawas ñëw
dolli Abu Jahl bu gën koo jàkkale ba jàpp ni dee na mu bàyyi ko ba mu ko fa bàyyee nag mu des tuuti ci ab dund wax nañ ni bi xare bi jeexee la yonente bi ni kan moo may xool Abu Jahl mbaa xam na mu def nee na mbooloo tasaaroo ci biir xur wi di seet Abu Jahl ba Ibnu Mas'ud moo ko fekk mu tëdd te boobu mi ngi ci mujjug dundam mu waxante ak moom ay kàddu daal di dagg bopp ba andil ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ni yonente bi bopp Abu Jahl na ngi nii yonente bi ni allahu allazi la ilaha illa huwa wax ko ñett yoon daal ni alhamdulillahi alladi sadaqa wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahsaba wahdahu sant naa yàlla mi nga xam ni dëggalal nañu ab daalam dimbale na ab jaamam dàq kuréel bi te moom képp mooy ndàq daal ni ko nañ dem nga won ma ko daal di ànd ak moom ba mu won ko ab ñëwee ni kii day mooy firawnam xeet bi mooy firawnam sama xeet bi noonu nii kon la xare Badar jeexe ci nga ñaay lu wóor lu julli ci gañu yéefar yi ak ci ndimbalul yàlla xare Badar boobu nag ñu ci faatu ci ay jullit fukki nit ak ñeent lay toll ci am na ci juróom benn ñu bokk ci muhaajiroon yi am ci juróom ñett ñu bokk ci lansaar yi ñi nga xam ne ñooy yéefari màkk yi nag ñoom pertement yu mag a mag a mag fekk na leen ci ndax rey nañu ci ñoom juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk te ñooñu ñëpp te kilifa yi lañ bokk nga xare bi jeexee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ba tim leen ni leen ndaw mbokk yu bon ci seen yonent yéen day weddi ngeen ma nit ñi dëggal ma ngeen seetaan ma nit ñi jàppale ma ngeen génnee ma nit ñi xam ma daan leen jël leen diri leen yóbbu ca bënn yële nga ay teen yoo xamante ni teen yàqu la mu joxe ndigal ci ñu diri leen yóbbu leen mu des fa nag ca xur woowee moom yonent bi des na fa lu mat ñetti guddi bi mu demee ba ca bisu ñetteel ba la digle ni kon nañ ma takkal sama naaga ñu takkal ko raxlaam daal di ko koy tegal mu daal di war saxaaba yi topp ci gannaawam mu ñëw ba tiim leen ca bënn yañ nekk daal di leen di woo ci seeni tur Abu Jahlin ibnu Hisam Utba ibnu Rabia yow Sayba ibnu Rabia yow diw doomi diw ndax la leen yàlla doyloon gis ngeen ko nun doyloon yàlla doyloon gis nañ ko noonu la waxee ñoom inna wajadna ma waadana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma waada rabbukum haqqan bi leen waxee loolu Omar ni ko waaw yonente bi ñi nga xam ne dee nañ bu medd bu yàgg ngay wax ak ñoom yonente bi ni ko gënu leen a dégg lii ma leen di wax waaye dañoo mënta tontu lii ma leen di wax gënu leen ko dégg waaye dañoo mënta tontu ci nga ñaay loolu ci la alquran wàccee aayat ni wa laqad nasarakum allahu bi badrin wa antum azilla aaya boobu ci nga ñaay loolu la ko yàlla wax noonu nag la xibaar bi àgge Màkka ndax yéefar yi bi ñuy dem demuñu ci ak nos dañoo tasaaroo ci biir xur daal di dugg Màkka xamuñu nan la ñuy tàbbi Màkka ngir kers Ibnu Isxaaq nee na ka jëkk dugg Màkka andil leen musiba moomu mooy ku ñuy wax al-Haysamaan ibnu Abdillah al-Xusaani dafa ak si ñu ne ko lu nekk ci ginnaaw mu leen rey nañ Utba rey nañ Sayba rey nañ Amru ibnu Hisaam rey nañ Umayya ibnu Xalaf daal di tudd mboolem kilifa Quraysh ñu leen ñëpp rey nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yabal na Abdullahi ibnu Rawaha ak Zayd ibnu Haarisa ñu dem Madina ngir bégali leen ci ngañaay la ko yàlla defal te fekk booba yahud yi ak naafeq yëpp siiwal nañ ci biir Madina ñi rey nañ Muhammad bañ na ñuy jàq ñeen ñi am ci tànge bi ñaari ndaw yooyu accès nag jullit yëpp wër leen ngir bëgg a déglu xibaar bi ci ñoom ñu leeral leen ngañaay li leen yàlla defal ñoom ñëpp ñu yàlla di dégg mbégte akub taar daj kapp Madina coow li daj kapp ci wàlli Madina yi ñuy tag ñuy wax allahu akbar ñu naan laa ilaha illallah kilifay jullit yi daal di jóg jaar ci yoonu Badar ngir daje jeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg ko ndokkeel ci ngañaay bi ci yàlla defal Usaama nee na xibaar bi ñun bi ñu agsi ci noonu dafa tasante fekk ñu denc doomu yonente bi ñuy wax Ruqayya doomu yonente bi Sayyidna Usmaan yoroon dafa fekkoon mu wéré di yonente bi bàyyi woon fa Usaama ak Usmaan ni leen yéen wattu leen ko te di ko toppatoo wax na ne bi ñu ko dencee bi ñu noppaloo bañ denc ko ba noppi la xibaar boobu agsi ci noonu kon noonu la ngañaay li demee ci waa Makka noonu la demee ci waa Madina léegi nag yonente bi ginnaaw bu xare bi jeexee mu am fa lu mat ñetti fan jëkk muy jóge ca béréb boobee ñu doon xare nag ay joyoo am na ci jullit yi sa màngit mañ màng ndax
ni Ubaada ibnu Saamit waxe mooy bi ñu gën di ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di fekk ji Badar dajeeg yéefar yi yàlla dàq leen ci kàttanam da cee am kuréel boo xam ne dañoo topp ci ñoom di leen dàq am ci kuréel boo xam ne ñoom dañ doon for lañ bàyyi maa ngi dañu di ko dajale di ko denc am ci kuréel boo xam ne dañoo dem di aar yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko wattu ngir bañ benn noon di agsi ci moom léegi bi ñu demee ba guddi nag ba mbooloo mépp daje ñi nga xam ne ñoo doon dajale màng mi ñun kat biñ koy dajale suñu bopp lañ ko dajale waaye seen yoon nekk ñoo ko moom ñi nga xam ne ñoo toppoon ñu yëfar di leen dàq ñu leen déedéet ñun ñëpp a ci yam ndax nu itam budtoon nun dinañ ko am ndax ñoo leen dàq dañ wàcc ko ña doon garde yonente bi nu itam ñoo ñeeni ci yam képp ndax dañ doon garde yonente bi ngir bañ mu am dañ ci werante yi nag la yàlla wàcce aaya alquran lijjanti seen diggante te mooy yasalunaka anil anfaal qul lanfaalu lillahi wa rasul daal ni yonente bi ñu ngi di laaj mbirum màngi di waaye màng mi yàlla ak yonente bi ñoo ko moom ñooy seet nañ koy séddalee bi ñu ko dalee ci loxo yàlla ak yonente bi nag yonente bi séddale ko juróomi xaaj téye benn bi ñeenti xaaj yi mu séddale ko mboolem kenn ki mooy ka ñuy wax an-Nadr ibnul Xaaris te moo yoroon drapeau bi yéefar yi ci bisu Badar te ñi dàqoon a tooñ ci Quraysh ci la bokk ci ñi ëppoon pexe yu ñuy fexeel islam ci la bokk ci ñi dàqoon a lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk moom Nadr ibnul Xaaris moom kon kooku moom yoon li mu def mooy ray ko ndax yàq gi dafa bëri ka jëles mooy Uqba ibnu Abi Muayyid te mooy kii moom itam taroon ay lor la ci yonente bi mooy ki nga xam ne moo fekkoon yonente bi muy julli ci wetu Kaaba ga mu dem jël am sëb di sotti ko mooy ki nga xam ne moo fekkoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu taxaw mu ñëw xerandi ko ba nar ko rey nga xam ne Aboubacar moo doxoon seen diggante kooku yëpp ci ba ci guerre léegi yi ñuy def nga xam ne bu ñu jàppee suñu yi ña nga xam ne ñoo ci gënoon a tar ay yàq-yàq dañ leen di rey kon dafa mel ne luwaa boobu fekkoon nañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam jëfandikoo ko ndax ñaar ñooñu moom dafa dig leen nañ leen rey muy Nadr ibnul Haaris ak Uqba ibnu Abi Muayyid bi yonente bi àggee ca fa ñuy wax Rawha nag fi la kilifa yi jullit yooyu fa la kilifa yi jullit yooyu daje moom di ko teeru si di ko ndokkeel mu dugg Madina nag waaye ba muy dugg si xibaar bi siiw waa Madina gépp am ci moom ak ragal mboolem ñi nekk ci peggu Madina dégg li xewit am nañ ci moom ak ragal ba foofee mbooloo mu bare bari dañu daal di jébbalu ba foofu yi sax fa la ka ñuy wax Abdullah ibn Ubay ibn Salul mi nga xam ne moo doon njiitu naafiq yi fa la jébbaloo feeñal islam ci kaw mu ngir tiitaange jooju nga xamante ni dugal na ko ci seen xol kon mbirum prisonniers yi ni ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doxe ñu demee ba àgg Madina dafa dajale saxaaba yi waxtaan ak ñoom ci prisonniers yi lu ci seen gis-gis Abubakar ne ko ñii di suñuy doomu baay rek lañ suñuy mbokk lañu yëpp man de li ma gis mooy nga jël ci ñoom ak jot bu defee loolu ñu jël ci ñoom dana doon doole ci nun ci kaw yéefar yi te it ñoom yàlla mën na leen a gindi nag ñu far mujj di ñu jàppale gis-gis boobu moom la ci Abubakar am yonente bi gëstu Omar ne ko loo gis yow Ibnul Xattaab Omar ne ko man de gisuma li Abubakar gis man de li ma gis mooy nga jox ma diw ma ray ko te diw mi mu wax ku ko jegeel ci mbokk ne ko diw mi ma gën a jege ci mbokk jox ma ko ma ray ko Ali ibn Abi Talib mii nga jox ko Xaqil mi mu bokkal bàyyi mu ray ko Hamza nga jox ko diw mii mu bokkal mu ray ko ku ne ci noonu ki ko gën a jege ci mbokk na nga ko jox mu ray ko ba noonu yàlla yi xam ni benn cofeel amul ci noonu gu ñu sopp ay yëfar ni ko ñii ñooy njiiti Quraysh yi boo leen ko bàyyee du bon képp lañ ci nekk waaw waaye yonente bi mel ni dafa jeng jëm ci xalaat Abubakar daal di jël ak jot ci yëfar yi daal nañ leen jot daal yaakaar naa moo tax waaye ci ëllëg sa Omar ñëw fekk Abubakar ak yonente bi ñu toog di jooy ñoom ñaar ñëpp Omar ni yonente bi ana lu ngeen di jooy yaag sab àndandoo man de bëgg naa nga wax ma ko ndax su ma mënee jooy su ma ko mënut it jooylu ngir li ngeen di jooy yonente bi ni ko jot gii ñu doon jël démb yi ñi ma ko biñ ko jëlee dañu maa won seen mbugal mu gën maa jege ci garab gi ngay seen ni mu doon garab gu jege woon yonente bi mooy ko mbugal mi yàlla doon indi mu jëm si ci noonu moo gën a jege garab fi la yàlla wàcce aaya ni maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asraa hattaa yuskhina fil ard turiduuna arada dunya wallahu yuridu al-aaxira wallahu azizun hakim lawlaa kitaabun min allahi sabaqa lamassakum fiimaa axadtum adaabun aziim kon aaya boobu ci jot googu yonente bi doon jël ak jot ci prisonniers yi ci la ko yàlla wàccee mel ni daf leen di yedd kon noonu la mbirum prisonniers yi doxee
Qurayshin ñëw jot ñañ fa am ci alal ña ca amul alal it te mën a jàng mbaa ñu mën a bind dañu leen di jox fukki gone ci gone yi Madina ñu jàngal leen ku ci jàngal fukki gone bañ am ak yeewute ci njàng ak bind rek mu doon sax jot. kon loolu danañ ci gise ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk a xeex ak réer moo jëkk a dox ci tasaare xam-xam li nga xam ne adduna bi ñu ngi ci door a toll fi mu toll nii di ci bëgg a rey nit ñi naan dañoo war a far ak réer dañ ci war a def nangam yonente ba mu ko wootee léegi mat na junni at ak nangam sallallahu alayhi wa sallam. am na ñoo xam ne it yonente bi def leen a boyal noonu rek ci lu ñuy joxe dara am na bokk na ci ñoom ku ñuy wax Mutalib ibnu Hantab ak Sayfi ibnu Abi Rafaa kooku it yonente bi daf ko jéggal noonu rek ci lu muy joxe dara ak ku ñuy wax Abu Izza al-Jumahi ab goroom it muy Abul Aas moo yoroon doom yonente bi ji ñuy wax Zeynab ba bi ñuy gàddaay sax moom daf ko tere mu gàddaay desoon fa nga xam ne moom rek moo fa desoon ci njabootu yonente bi sax ndax ka ko yoroon ab yëfar la Abul Aas moomu yàlla dogal ñu jàppale ko ci guerre bi soxnaam soo si di doom yonente bi yónnee alal ngir di jot si borom këram boobu alal jëm yónnee ab caq da caa bokk boo xam ni mi ngi ko jële woon ci yaayam Xadija ba mu koy yeb di ko dugal kër la ko joxoon caq boobee bi soxna soo si yónnee caq boobu ngir di jot borom këram boobu nag yërmande yu rëy tàbbi xolub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di diisoo ak saxaaba yi ni leen damaa bëggoon ngeen may ma mu bàyyi Abul Aas mi ñu bañ ko mayee mu sartal Abul Aas ni ko nag ci sartu boo demee nga bàyyi Zeynab mu gàddaay ñëw léegi Abul Aas d'accord ak moom ci loolu ñu bàyyi ko laajuñ ko dara te bu demee bàyyi doom yonente bi jooju sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw yonente bi daal di yebal Zayd ibn Haarisa ak ñeneen ñaar ñu bokk ci Ansaar yi ni leen na ngeen dem ba ci xur ba ñuy wax Yaajuuj ngeen toog fa bu fa Zeynab bu jaaree ngeen ànd ak moom ba andil ma ko ñu daal di dem toog fa ba Zeynab bu ñëw ñu ànd ak moom andi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xisa bu gudd moo ci am bu metti sax ci ak gàddaayam moom soxna suusi prisonniers yi bokk na ci ku ñuy wax Suhayl ibnu Amr dafa doonoon ku mën a waxtaan di discours nii waaye nag discours yëpp nag di dal ci kaw yonente bi di wax lu jubut rek la biñ ko jàppee dafa doonoon ku foog ni ñaari bëñ yi ci kanam dafa gën biñ ko jàppee Omar ni yonente bi kii li ci baax mooy ñaari bëñam yi nga buddi ko ndax du taxawati fenn di dal ci sa kaw di la wax dara waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu tiital nit daf ko doon mooy moo tax xaritu Omar bu jëfandikoo ko ak di ragal rek mbugalum ëllëg ci kanamu yàlla suuf lan faal lu ci ëpp ci wàllug xeex bi ci la wàcc yàlla mi ngi wax ci biir sar woowu ni waskuru iz antum qalilun mustad'afuuna fi l-ardi taxaafuuna an yataxattafakum an-naasu fa aawaakum wa ayyadakum bi nasrihi ci suuf lan faal kon xam naa ndax xare bi di ci aju dafa bari ci ay waxtaan ba ci foofu yi nag mooy jeexitalu xare bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo ci prisonniers yi ak diisoo bi mu ci def ak nam ci doxee kon loolu mooy jeexitalu guerre bi li nga xam ne nag bu ñu jàngee taarix bi danañu ko ci dégge war ko ci jàngate ci ay njàng ci suñ jamono léegi bi loolu moom bu soobee yàlla waxtaan yii di ñëw ci lañ fas yéene waxtaan danañ ci waxtaan sax diggante Cheikh Ahmad Bamba mii nga xamante ni moom la ñuy dund ak nan la dunde woon jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam nan la ko dunde ba mel ni daf koo teewe ak kaddu yi mu ci wax ci xaside yooyu yëpp bu soobee yàlla danañ ko leeral ci dërs yi ñu jëm am nañu yàlla defal ak dégg ak mën a jariñu di ñaan mbokk yëpp mu fekk leen ci jàmm ñu déglu ko ci jàmm ba noppi lépp doon ay njariñ yu set wecc ci barke Cheikh Ahmadul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh